kon lu jiitu ñuy tëj insha allah ñu bàyyi xel bu baax xissa bi ma leen di waaj a jox mu jëm ci képp koo xam ni yaa ngi woote jëmale ci yoonu yàlla mu jëm ci képp koo xam ni yaa ngi wax ci diine ñu di la déglu moo xam muy réseaux sociaux lay jaar wala rajo lay jaar wala télé lay jaar waaye nag rawatina ñun ñi nga xam ni ay ndaw lañ di góorgóorlu di def daawa ci yoonu yàlla ñun ndaw ñi sax moo tax may joxe xissa bi kon képp kuy ndaw di woote ci yoonu yàlla di wax ñu lay déglu nanga ko bàyyi xel bu baax te ñun ndaw ñi am na ci ñun ñoo xam ni ñi ngi góorgóorlu alhamdulillah ci woote ci yoonu yàlla léegoo-léeg ñu woo leen di leen laaj sàngam lu ci yàlla wax lu ci yenentam wax ñu tontu ca lañ xam léegoo-léeg ñu message leen jëf sàngam lu ci yàlla xam lu ci yàlla wax ak nangam ak sàngam ak sàngam loolu lu baax la lu am solo la waaye nag nañu góorgóorlu bu baax ñun ndaw ñii di woote jëmale ci yoonu yàlla nañu góorgóorlu bu baax xool fi ñuy teg sunu tànk xool li ñuy wax ak li ñuy jëf xissa bi benn ndaw la boo xam ni da doon woote ci yoonu yàlla di góorgóorlu nag bu baax ci ay kàddoom ak yi jëfam nit ñi bëgg nañ ko ci lool waaye nag ndaw lii jotul woon a denc soxna ndaw la woon rek loo xam ni waxambaane la di célibataire bu amagul soxna waaye nag di góorgóorlu di woote ci yoonu yàlla jàmbaar lool teg ci yàlla dogal muy dem ba mu yàgg rek mu am jigéen ju mu bëgganteel waaye jigéen jëm bëgganteel nag dub jullit nekkul jullit catholique la waa ji bëgg ko wax ko ndaw si it d'accord nekk ak waa ji ñu ànd di bëggante waa ji nag ku baax la jàmbaar la lool ci diine ñu ànd di bëggante di def lu ñuy wax génn nekk ab diir waa ji nag nee na li ko gën a dugal ci ndaw si mooy mu góorgóorlu ba ndaw si jóge ci fam nekk dugg ci lislaam looloo ko gën a dugal ci soxna si alhamdulillah loolu baax na ñu ànd nekk ca di dem ak a dikk di seetanteek yu mel noonu ba benn bés soxna si ni ko waa ji man dey fi mu ne nii bëgg naa la mbëggeel goo xam ni bu ma sañoon nga takk ma waa ji ne ko mën naa nekk waaye nag kon da ngay tuub ba noppi ma doog laa takk soxna si xalaat ba mu yàgg ne ko d'accord naa tuub dugg ci lislaam ngir nga takk ma ndax bëgg naa la lool waa ji kontaan lool tàmbali nag di jàngal ndaw si diineem di ko xamal diine ak li yàlla wax ndaw si it dem di gëstuwaat diine ci ñeneen di jël ay livres ñu traduire en français di ko lire di dugg ci ay site internet di lire ngir xam diine bu ko xamee ba noppi doog a tuub ñu dem ba jëmmi jamono ndaw si ni ko léegi pare naa pour dugg ci lislaam waa ji ànd ak soxna si ci benn imaam ci imaamu koñ booba mu nekk ñu def li ñu war a defal ndaw si ak yépp ba ndaw si tuub dugg ci lislaam waaye nag bi mu dugg ci lislaam daf ni ko waa ji man bëggatuma nga takk ma waa ji ne ko ah déet lu tax yow ma defar la ba nga mel nii nga bëgg maa wor te yàlla bëggut kuy wor yow ab workat nga lu tax nga bëgg ma fee bàyyi soxna si ni ko waruma la de waaye nag dama bëgg sama diine muy diine lislaam ji ma dugg tey mu ni ko maa ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax ginnaaw yàlla yaa tax ma dugg ci lislaam kon jërëjëf waaye nag bi may waaj a tuub di dugg ci lislaam jàng naa ne ndeke sax daganul góor ak jigéen di joxante loxo te takkante wuñ jàng naa ko ci bi may bëgg a dugg ci lislaam mu ni koy tayow saa buñ masaan a gisee danga may nuyu ma lay nuyu léegoo-léeg nga akolaat ma akolaat la léegoo-léeg sax daan nañ fóonante daan nañ nekk ab diir bu yàgg dañuy wéet soxna si ni ko am na benn bés sax su ma bañul woon sama ndaw dem kon dañ doon sëy maak yow ndax bëggoon nga ko def ak man waaye maa bañ
bi ma demee ba bëgg a dugg ci lislaam nag jàng naa ne loolu yépp dafa xaraam ci lislaam man ma gëm ni yow jàng nga diine xam li yàlla wax ba noppi ngay def ak man loolu man mi ko xamut kon su ma sëyee ak yow sama diine day tardé kon damay def loo xam ne ak mooy yàlla la te dama ci am fit te bëgguma ànd ak kuy mooy yàlla ginnaaw bi ma duggee ci lislaam ba noppi noonu la bàyyee waaja dem sëyee ak keneen koo xam ni jàpp na ni moo gën a ragal yàlla waaja xam ni li ko ndaw si wax dëgg la mu bàyyi noonu daal di ni cell la kon liñ ci mën a jàng mooy ñun ñii di ay ndaw surtout ndaw ñi tey jël nañ réseaux sociaux bi lool di ci waare ak di ci waxtaan di ci jubbanti ay nit waaye ngal la waay nañu góorgóorlu bu baax bay sóoraale li ñuy wax ak li ñuy jëf ndax mën naa yàq lu bare ndaw li mën na jóg di woote ci yàlla ci ay wax am ak jëfam mën a yàq lu bare ci daawa bi loolu lañ ko bàyyi xel budul sax li ñuy ñàkk ci suñu wàllu àdduna ak yu mel noonu borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun mu ni waaw ndax yéen da ngeen di digal nit ñi ñuy def lu baax ba noppi ngeen fàtte seen bopp ndax yéen da ngeen di digal doomu aadama yi ñuy góorgóorlu di topp yàlla di def lu baax ak njub ba noppi yéen fuñ leen fekk yéen a ngi def ñaawteef yéen a ngi def safaan yàlla mu ni xanaa amuleen xel xalaat leen bu baax waay te jëfandikoo seeni xel kon képp kuy woo nit ñi ñu dugg ci lislaam di góorgóorlu di jubbantiku yow fexeel ba jub ba noppi fexeel ba doon ku baax beneen yàlla wax na ni ci alquran ni yaa ayuha alladina amanu lima taquluuna maa la tafaaluun kabura maqtan inda allahi an taqulu maa la tafaaluun yàlla dafa wax ni yéen ñi gëm yàlla lan moo tax ngeen di wax lu ngeen dul jëfe kon yow miy woote ci yoonu yàlla di jubbanti ay nit ba noppi nag doo def lu baax déglul yàlla nee na lu tax ngay wax loo dul def lu tax ngay woo nit ñi ci yoonu yàlla ba noppi yow ngay jàdd yoonu yàlla nag mu ni kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun màgg na merum yàlla maanaam yàlla mere na am meram màgg na am meram rëy na ci ñi nga xam ne dañuy wax luñ dul def yal na nu ci yàlla musal amr bi mu jëlee ay doomam di leen yóbbu ci ustaas ba ngir ustaas ba jàngal leen dafa bind aw këyit boole kook ay doomam ni yóbbu leen ko ci ustaas bi mu wax ko ni ko li yakun awwala islaaxika li waladihi islaaxaka li nafsika fa inna uyunahum macquudatun bi aynik falxasanu indahum maa sanacta walqabiixu indahum maa tarakta mu ni ko yow ustaaz ngir nga baaxal samay doom faw nga baaxal sa bopp njëkk ba noppi ndax kat samay doom yi seeni bët dañ ko wékk ci say bët yow li baax ci ñoom mooy li ngay def yow ustaaz waaye li bon ci ñoom mooy li nga dul def yow ustaaz kon yow defal lu baax ci kanamu gone yi waaye nag yow miy waaraate ci yoonu yàlla defal lu baax ci kanamu ñi lay déglu ak ñi lay gis ndax loolu mooy jëmale daaw bi kanam beneen xadisa ngoog bu raglu lool nu jëlee ko ci usaamata ibnu zayd yàlla na ko yàlla gërëm mu ni dégg naa yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nee na yowmal qiyaam danañu ñëw nu gis benn waay boo xam ne yàlla da koy tabbal sawara wi di ko lakk ba biiram xotti ko ay butitam génn muy wër ay butitam comme ni mbaam di wëree fiñ ko takk mbaam buñ ko yeewee ni muy wëree noonu ay butitam génn ngir tàngoor wu metti ci mbugal guñ koy mbugal waa sawara yépp dajaloo ci waa ji ñëw ni ko waaw sëñ bi xanaa du yow yaa doon diw ma nekkoon àdduna daan ñu woo ci yoonu yàlla daan ñu jubbanti daan ñu wax lu baax waaja ni leen kay man la de ñu ne ko waaw yow lu la indi fii mu ni man de dama leen daan woo ci ak mbaax ak ci ragal yàlla ak ci topp yàlla waaye man daawuma ko jëfe nag ma leen daan tere lu bon ak lu xaraam ak lu yàlla sib te man loolu rek laa daan dëkke di ko def
loolu de moo ma indi fii tey allahu akbar yàlla na nu ci yàlla musal mbokkum jullit. beneen xadis boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Anas ibnu Malik yàlla na ko yàlla gërëm mu ni yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gi nga xam ni dañu ma rañaan ma dem ca saa borom nee na daa gis ay nit yoo xam ni ñu ngi dagg seeni làmmiñ ak seeni gémmiñ ci ay ciseaux yoo xam ne sawara la jóge ci ay paaka ak i jaasi yu jógee sawara. nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ko yow Jibril waaw ñii ñoom ñooy ñan? Jibril ne ko ñii de ñooy ña nekkoon àdduna daan waaraate daan woo nit ñi ci yoonu yàlla ci sa xeet wi lañ bokk ba noppi nag ñoom daawuñu def lañ doon wax danoo fàtte woon seen bopp daan mooy yàlla ba noppi di woo nit ñi ci mbaax ñoom de ñooy ñii. yàlla na nu ci yàlla musal mbokkum jullit.